waaw ñu ngi lay fay bu baax a baax. voilà papa ñaata at la. man nag maa ngi ci sama 71 ans. d'accord tey lan nga yëg bi nga gisee caravane Diomaye président. man dama kontaan. ndax man dama xam Ousmane Sonko depuis mu nekk impôt et domaine. d'accord loo ko xamal. relation yu baax. mu doon nit ku jub doon xale bu baax doon xale boo xam ne nii képp koo xam ne nii mas ngaa am ak moom affaire mas ngaa liggéey ak moom gëm nga ko fonk nga ko law nga ko ba boo dee mag mu sàggan sax da lay corriger kon nag kooku ñun dañ ko bëgg ndax yàlla ndax li may wax nag dama ko seede parce que dama ko xam parce que dama àndoon ak moom ci liggéey kon dama ko xam bu baax boo tax bi nga xamee ne ñëw na nekk ci réew mi ak liñ ko teg lépp te teewul mu muñ ko kon dañuy ànd ak moom te jàppale ko Bassirou Diomaye li mu ni jox dana jàpp ne Diomaye mooy Sonko Sonko mooy Diomaye te bu soobee yàlla fii ci Mbao dimanche 75% dinañu leen ko Mbao. 80%.